La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki murid yi mbokki taalibe yi ñu ngi siyaar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay waaye di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi Sëñ Amdi Fall Modou Mbenn xalif général des Baye Fall mu gën fee yàgg lool te wér suñuy sant nag ci moom lañ koy tàmbalee waaye it ci moom lañ koy yemale it ndax loolu lu koy sabab mooy dañoo wax ni liggéeyal sëriñ bi jafe na waaye li muy jafe-jafe sëriñ bi liggéey loolu moo ko gën a jafe. ñun nag alali Cheikh Fall dañoo am tawféexu Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbenn di xalif général des Baye Fall liggéey looñu ci biir liggéey googee ci jamono ji tembe fi ñu ci toll ci liggéeyal ko ci ndigalam mooy liggéey fii ci Thiès di kërub maam Cheikh Fall bi ci Madina Fall loole nag li aju ci jëmmi kër gi loole Seydina Omar dana ko leeral waaye kër googee ci la woo Seydina Omar mi ba mu ñëw mu ne ko dama bëggoon nga dem Thiès toppatool ma kër ga baatub toppatoo nag buñ ko étudier wax li ci jëm moom lu yaatu la mooy sëriñ bi amaluñu yemuwaay ci kër ga dafa bëgg na kër ga mel te dëppook jamono waa alal gi mele na ko noonu mu digal ñu ñëw fi waaye ñëpp xam nañ ni bañ fi ñëwee it moom yemul si digal ñu rek dañ koo digal ñu ñëw fi ba noppi mu ànd ko ñun kon cant googee moom la ñuy beral Sëñ Amdi mu Sëñ Modou Mbenn ngir mu yàgg fi lool te gën a wér jotaay tey bi nag li ko waral lenn képp la dafa mel ni bañ tàmbalee liggéey bi bañ tegee xeer bi ak tey fii may waxee mi ngi toll ci 1 mois 1 semaine te foofee la toll tembe moo xamante ni weer ak benn ay bés foofu lañ toll bâtiment bi nag comme ni ngeen ko séenee suñu ginnaaw la ca war a dem ci tabax yëpp ak la ca aju Cheikh Fall mi nga xamante ni mooy kattanale moom kattanal nañu ba lépp li ci war ci wàllum tabax bi def nañ ko ba la ñuy wax raser fi ni nii def nañ ko léegi ngeen gis murid yi di ko fa koccal mooy ay yenn yi finition la rek ngir gën a jekkal bërëb bi waaye fi ni nii fi ñu toll mooy ci wàccaayu coulage boobee nag ci la ñu woo murid yëpp lañ ciy woo waaye di ginnaaw woote gi lu ci nekk dafa am buntu dañuy jiital woote ji ci ki nga xamante ni moom la sëriñ bi tegoon suñu loxo fii ci Thiès muy sëñ Cheikh Ngunda sëñ Cheikh Ngunda nag bu ñu ko waxee dañuy tuddaale waa Looyeen yëpp nga xamante ni moom it ba mu ñëwee la ci ëpp daf ñoo boolewaat ak waa Looyeen kon jëmmi woote gi ñu ngi koy tàmbalee ci waa Thiès ginnaaw looy di woo muriti Sëñ Tuubaa yëpp ci fépp ci àdduna bi di wax ni ci coulage lañu toll te li ñu ittewoo mooy jumtukaay yi jëm ci coulage diggante fer suuf béton xeer planche lépp loo xamante ni ñu ngi koy ittewoo ci jëmmi coulage rek loolee fi ni nii mooy li nga xamante ni moom la waa alali Maam Cheikh Fall ittewoo ndax fi ni nii kat ñëpp xam nañ ni ñu ngi toll ñu ngi si jeexantalu mu xaram di waaj dugg ci safar te ñëpp xam nañ ni diggante safar bi ak gàmm gi ñaar fukki fan la te doo ci génne fan yi nga xamante ni murid yi dañ koy def Touba kon nag li ñu bëgg dëgg mooy njëkkante ak waxtu wi ndax ñëpp xam nañ ni sëriñ bi bu ñëwee fii lay gàmmoo te fii bâtiment bii nga xamante ni moom la ñuy waajal di ngir mu dox te foofu ñëpp xam nañ ni fa la ñu am yéene dalal fa sëriñ bi ci gàmm gi kon nag loolee mooy li nga xamante ni moom la ñuy sàkku ci murid yi ñu jàpp ci ba li nga xamante ni nii bëgg nañ cee dalal sëriñ bi ci gàmm gi muy bâtiment bi nekk suñu ginnaaw murid yi taxaw ci ñu kuule ko ci tàmbalik safar gi bu ko defee diggante bi ñuy màggalee ki ñëw wàccaay wase des yëpp ñu mën ko mottali kon nag loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom lañ doon ubbee fas yéene jël kàddu gi jox ko général bi Seydina Omar Seck. ok jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb yàlla na yàlla dooli leeram barke Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Amdi Fall Sëñ Modou Fall Mbenda yàlla na ko fi yàlla yàggal lool ba naal yi mu naal liggéeyal ko Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ni nga ko bëggee te ànd ko murid yëpp barke Cheikh Ibrahima Fall di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi siyaare mboolem murid yi rawatina mboolem alli Cheikh Fall gépp di siyaare bu baax mboolem ñu toog ci jotaay bi di nuyu suñu baaxoo kër yaa jaabitu maraaxib passeport da alli Cheikh Fall moom mi doon wax léegi di siyaare baax suñu Moodu Lo mi ak murid yi ne suñu ginnaaw yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax it waa alali Cheikh Fall waa réew mi ak bitim réew
su ma waxee waa réew mi maa ngi koy teg ci loxol seen jëwriñ bàyyi ma sax ci njub di ñaan Cheikh Fall sax ci moom sax ci man sax ci mooy ko ne ci daara ji siyaare bitim réew ñëpp ak seen jëwriñ si moon jaaxaru taalibe yi siyaare jëwriñ soxna yi soxna jaw soxna te gën waaye di siyaare porte-parole bi moom moo doon wax léegi rek ci taxawaay bu rafet bi ak liggéey bi fii ngi ñu ngi ko taxee bu agsi fii Alioune Cheikh Fall na suñu ko waxee ku ci génn sa bopp rek yaa ci génn sa bopp waaye ñëpp Alioune Cheikh Fall lan li may wax saa su ne ba suñu joxee ndigal su ne woo ma Omar Seck su ma ñëwee lañ mooy tudd Alioune Cheikh Fall ma ne ca bopp ba rek a tax waaye ñëpp Alioune Cheikh Fall ñëpp la sant képp ku di murid rek ndigalu Cheikh Fall ci nga bokk ndigalu Cheikh Fall nag wàccul kenn ndax ba xëy jotee moom moo xëy xëyaale ñëpp ba gont jotee moo gontaale ñëpp damay wax ne bu fekkonte ne nii moom ak kër ñor na ko bu fi jógee kër gi fi bàyyi fi junni at àdduna du ko dab ci taar ndax ba muy am lu defar kër boobu am lu tabaxu mu mool sax yombul lépp mu jël ko jox borom Tuubaa boo xoolee kër yi borom Tuubaa yëpp fu ko fa Sëñ Tuubaa yóbbu di ko defar na ko ba mel ne pale te gisoo génn këram boo xam ni dañaan la lu tolloo 2 millions fa ci liggéey kon loola nag murid yëpp amoon nañ ngoruk waroon nañoo am kóllëre rek waroon nañoo am ba fay borob defar kër jox ko Cheikh Ibra kon bu Cheikh Rafal jëlee génn këram gu mu dëkkoo boppam di ko liggéeylu kon murid yëpp war nañoo delloo bor boobu ñoo liggéey ko kër boobu bu fekkonte ni ñun ñëpp war nañoo mën a jóg kenn ku ne ñëw ci kër Cheikh Rafal gi muy liggéeylu dëkkoon fii ci Thiès waxoon ne fi la amoon yéene dëkk fi daa def naa ko muy sama pekk fa lay fale góor di folli góor daa ne ginaaru njaboot fa mu gën a wóolu fay denc ci jëm ci Thiès gi sama pekk kon kooka kër googu mu dëkkoon dëkk fi juróom-ñeenti at ñun fukk ak ñaar kon ba ko Sëñ Tuubaa yittewoo njaareem woolu ko fekk ci tool yi ba mu ko wooloo jaatu fi kër googu nag foo xam ne fi la amoon yéene dëkk fa fépp waxtu bu ko Cheikh Rafal di liggéeylu murid bu ne waroon ngaa ñëw boo mun di tabaxu bâtiment waroon ngaa mën a ñëw indi ciment soo mënut a indi ciment waroon ngaa mën a ñëw ak sa doole boo mun am sa doole sax war ngaa mën a toog fa nga toog di jéem a gas ak a suul ngir bokk ci liggéeyu Cheikh Rafal boobu te xam ne de wallahi Sëñ Amdi Fall Sëñ Mudu Fall mend de koro ba wootee Alioune Cheikh Rafal ne daa ba ngeen dem Thiès ak waxtu wi ba barki démb bi ñu fa demee ci moom mi ngi laaj fi liggéey bi toll mu ñor ko lool ndax yéeneem mooy delloo Cheikh Rafal àllam fii ci Thiès yéeneem mooy kër Cheikh Rafal gii mu nekkoon Thiès mu mel ne pale ba ku fi jaar xam ne fii la Cheikh Rafal dëkkoon ndax ko toll ne Cheikh Ibra wax naa ne bu ko tubaab bi amoon de tubaab bi amoon Cheikh Rafal ñun duñu gis Cheikh Ibra bu naari amoon ko mel ne Cheikh Rafal ñun duñu gis Cheikh Rafal loolu moom daa bëgg ñëpp bàyyi ci xel te xam ne Cheikh Rafal de jawhër la waaye wurus la waaye kenn xamul Cheikh Rafal kum doon ci xeetu maam taar ci xeetu rafet ci xeetu meññan boo xam bu ko nit amoon war na ko mën a téye neneen ni dul ñii sax ñun ñu ko téye ndax ñun téye na suñu diggante Cheikh Rafal dëgg des na ndax koo xamante ne nii jël na léppam jox Serigne Touba jël ab juddam jox Serigne Touba jël alalam jox Serigne Touba jël ak njabootam jox Serigne Touba jël lépp jox ko Serigne Touba ngir jëfe ndigalu yàlla ne yàlla mi moom mu ne wari ko jox rancé ko jox ko say pexe xam nga kon kooka jëfe na ndigalu yàlla ci moom jël léppam jox Serigne Touba ba Serigne Touba fay ko lépp daal ne adduna gii de da baaxut a jag waaye kon ma fay ko sax Serigne Cheikh Rafal kon ñun nag ñi xam te ni am nañ tawféex yi Cheikh Rafal dañuy liggéeyloo kon loola tawféex la joo xam ne du liggéeyum ndey du barke bàyyi ndimbalu Cheikh Rafal la kon nag ni ko Sëñ Babacar Kouré yaa waxee ñu ngi woo ñëpp ci liggéeyu Cheikh Rafal boobu fii ci Thiès ngir kër Cheikh Rafal gii la Cheikh Rafal namm mu mel ne dëkkuwaay bi war ci kër Cheikh Ibrahima Fall yemul ci bâtiment bee ñu koy defaral képp bâtiment bee dañ ko njëkk a defar ngir di fa dalal sëñ bi ci gàmmu ndax xam gàmmu got ci lay gàmmu see ak njabootu Cheikh Rafal gépp waaye kër gépp la Cheikh Rafal digle na mel ne na war a mel am na yeneen i bâtiment yi fi war am ak R+2 sax dina fi am incha allah ngir ay daluwaay yi am fi ay bërëbu siyaar foo xam ni fii la baraag bi sompe woon ndax baraag boobu photo boobu ngeen di gis fii la ko defoon fii ci Thiès foofu mu nekkoon dana mel weneen melokaan woo xam ne ku fi ñëw da nga xam ne fii la Cheikh Rafal photo woo woon kër gii nag bëggu ñëwatu Cheikh Rafal gépp la ko dala ci Cheikh Moustapha Fall ba ci Serigne Abdou Sakkour ndax wax nañu ne Serigne Abdou Sakkour bi ñu toogee 1980 ci la ñëw 81 ci la ñëw defar miir bi delloo Cheikh Rafal àllam ndax fépp dañu ko dëkkee woon kon la ko dala ci Cheikh Moustapha Fall ba ci sëñ Mortala ba ci sëñ Abdoulaye Fall Ndar ba ci Serif sëñ Serif Assane ba ci Abdou Sakkour ñoom ñëpp rek kon ku ne rek amoon nga yéene liggéey kër gii ba ci sëñ Moudou Amine Fall bi fi accès la ci nekk mag ñi fi ne woon
ci fi def bâtiment bi barki dem ci ñaanu suñu Seex Jëmb Fall gi am na mag mu ne ma ci mag ñi ne ma bokkoon naa ci ña doon fondement ca liggéey booba daana ma xanaa xamoo ne moom nag moom ko wax daana ma xanaa xamoo ne fondement boobu bi ñu koy defar woo nañ fa ak kilifa ci magu Sëñ Seex Fall ci magi Sëñ Seex Fall Baye góor yi taalibe Sëñ Seex Fall Baye góor yi mu ñëw wan ñu foo xam ne dafa ñëw fii bâtiment bi fondement bi Cheikh Fall ko fi defoon waaw dama korog ba ñuy gas gis nañ fa fondement boo xam ne Cheikh Fall ko fi defoon kon nag loola kon Cheikh Fall amoon na yéene ci këram gi amoon na yéene def ko mu mel dëkkuwaay bu muxtaare mu nefi di fi liggéey Sëñ Tuubaa di ko joxe addiyee amoon na yéene nefi di fi fal góor di fi falli góor amoon na yéene di fi defal nit ñu ne te yéene jooja Cheikh Fall fu mu xas am yéene mat na dafi dañ mukk ndax kenn wérante wul ne léeg-léeg nit dana dox ba guddi jot mu ñëw dugg ci kër gii man fii ba ma fi nekk ak léegi dama fi fekk ci ay nit bari na ñëw war kàdd gii dugg ci kër gii wax ay yitteem génnaat dem wallahi léeg-léeg nit ñëw fi wër kër gi def fi li mu fi def dem yoonam kon googu gars yi xam nañ li xew kon nag loolu ñu àll Cheikh Fall suñu amee tawfeexu Cheikh Fall jël liggéey boobu teg ko suñu loxo suñu ndey mënu koo liggéey suñu bàyyi amul barke boobu loolu tawfeexi Cheikh Fall la jum nit booy dimbalee wax naa ne liggéeyal Cheikh Fall daraja la waaye bu la Cheikh Fall bëgg a liggéeyloo moom moo lay gàttu ne sampal daraja yooyu ñun nag Cheikh Fall ñu bëgg a liggéey waaye amuñu daraja yi liggéeyal Cheikh Fall ci këram gii kër gi bu fekkoon ne ni Cheikh Fall dafa taxaw fee si Amdi Fall mi fi ne daan ne ku ma jox milliard liggéey kër ci këru Thiès daraja yi Cheikh Fall da nga gis ku ñëw jox ko milliard tegal ko ci milliard ngir liggéey ko kon nag bu ñu ko Cheikh Fall joxee dañ ko xam te fonk ko ah Cheikh Fall nag bi mu ne alali Cheikh Fall laa ko jox yëmul ci daara ji képp wax naa luy nooyi alali Cheikh Fall nga yaa xam nga boole ci sa bopp yaa xam nga génn ci sa bopp waaye ñun de génnewuñ ci kenn dari nag tàgg boo gis am na jàppal diw mbooloo mi dafa am lu ko tënk muy daara ji nga ñoo ko nosoo sëñ bi teg ko seen loxo waaye adduna gépp alali Cheikh Fall lañ wax naa ne yéefar ba ca tugal xamul kuy yàlla sax alali Cheikh Fall la ndax kooka kat si maamul waraa la wax Sëñ Tuubaa ko wax yàlla fay na ma jox na ma ru yëpp te Sëñ Tuubaa moo jël ru yëpp dégg nga Cheikh Fall kon kan ci tugal alali Cheikh Fall la kon ñëpp nañ delloo Cheikh Fall bor ba suñu baax ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi di sant alali Cheikh Fall gépp di wax ne kon ni nga ko waxee rek ñu ngi ciy woo ñëpp rek ci collage bi ndax moo ci des moom la ñuy waajal nii ngir sëñ bi mën fee gàmmu see ci gàmmu gi nu jëm buñu paree ñu àggale waat liggéey bi dafi des lépp alali Cheikh Fall nag ñu ngi Cees ndigal leen fi indi sa ndigal leen fi jëlewaat ku fi ñëw da nga leen fekk ci liggéey bi loo fi indi nag danañ la ko fi defal ndax it sëñ bi moom xeebul picc nawul ñey ko neel képp la bañ sëñ bi nañ fàttali ne képp koy jox addiye ak lu mën toll fa mu jógee lay xool fa mu jógee lay xool bu fekkee da nga koy jox milliard am yéene joxoon ko fukki milliard sëñ bi nga ne am naa yéene jox sëñ bi fukki milliard nga jox ko milliard mu xool fa mu jógee dafa des ëpp milliard bi nga ko jox mu delloo la sa milliard boobu du la àgg moom loolu la lay delloo waaye bu fekkee da nga am yéene jox ko fukki milliard nga jox ko million mu xool fa mu jógee mu jeex takk mu xam ne li nga wax dëgg la mu àggale la fukki milliards yooyu kenn mënta nax sëriñ bi sa bopp ngeen nax soo amee yéene ne man bëgg na maa liggéeyal Cheikh Fall nga yori milliards yow jox ko téeméer naan am naa yéene liggéeyal ko Cheikh Fall moom kenn mënu koo nax loolu dof du la nax waaye loo yeewu mënu koo nax kon nañu xool suñu bopp suñu diggante sëñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf la ilaha illallah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind sabonné ba noppee nga teg ci kolos bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.